taxaw di sax ñun doy taxawal won nañ ma pour ma nek presidential candidate ko ñu bari lañu paré won pour nek presidential candidate wandi gannaaw gi bi xal sété mbir ni gis né ah su féké ni ñepp taxaw nañ taxaro am dafa gëna yomb pour réew mi di soppéku suñu wax réew mi soppéku moy né soppéku moy li dimbalé doomi réew mi ñu xamné ñoom mom réew mi moy dimbalé njit yi tam ñu xamné é duñu bur soppéku dafa nekk lu baax nekkul né xëñ na ya ko panit ka xam xam wala ya ko dédé soppéku bi ci bopam dafa dëggal né doomi réew mi ñoom mom Gambia su ko defé njit gu toga wa mu melni bon na ba lolu xewé ben woté adina bi yeb naw Gambia mu ngi melni lolu tarikh bo xamné la won suñ ko bayi won mu duggo ci ñu téré yi ñepp diko jang doren bu bes la don jangir bu bes la don wa mu melni wax ko fi na jamono joju mané bala election sa nit ñi foko ñu taxaw yu bari ñoy am na am ci rew so di ñu di tabu baro bi ne election ci jamm fol ko congrès ko muy won da way bo xolé te ci jamono ji ñu ta tem li nga woni degal naam tok nek xew na fi di gaal xew na fi way tay do rewe gambe ti tangi jaxale bi nek ci ñu jëmale ci ñepp ci amé ko nek ci gaal tay mo xolé sa dëkk bi ñu xol bi ñu bari manam ñu gër gaade di ko ndax ti tangi bi nek ñom sa nek ko ñom ci jëmale ñu ko ci wote li na wa lolu yëpp ci ndax ni nek ben nit amul doole bon nak rew amul opposition amul ruling party ñu ñepp am baat am doole ci rew mi ñepp mom rew wala ñun ñepp nak duñ mëna nek president ñun ñepp duñ mëna nek député té ñun ñepp duñ mëna tok bor bu sétné nañ waxtané nak lañu défaré loi nak lañu wara défaré itam kom kom bi ndax xalé yi mëna jangi ñi ut liggéey mëna am liggéey ñi bay mëna bay mu melni loolu ñepp duñ mëna tok diko waxtane bor bu set motax ñun ñu am ay pencha am pencha bi nga xamne moy doxal rew mi ñi ko oyé ci anglais executive moy tereline bobu ñu wër ko ci gestu ak xam xam strategic plan yi nga xamne mom nga wara am su ko defé yoya mo la dimb nga ne ni nga yobbo rew mi kanam bon nak li am solo moy nit ñi xamne ñoo dem wote bi lutax daw jamono bobu ndax ñi ko ci campagne ku nek and ak ki nga and ne rew bi kay tasna dafa xaram daw am nga koku bon dafa am yo xamne du xel wa ñu na wote bi itam ni la wara deme ci lutax daw lo dem lo wote yi wa nga dem rang dem dugal sa terre dal di ñi fi tok xaar ñu wax la kere ñepp genn contane ci gi gagn ñeneen ñi fa tabarakallah woné né amalé sen bop mu am ño xamné bu gon nañu pour fédé géw bu gën ici ay sonalé é ñun coalition bi ñu taxawal é pour dëmbalé askan wi la ñu ando né mi dugg ci biir nit ñi wax ak ñom woné né bu ko ñu ben xëccu ndax gagnement bi pour ñepp la ndax Gambie bu bes la ndax ki gagné su démé ba gagné na comme comme réew mi la wara yoré et bon parti yépp ci bokk am nit yo xamné ni ñu fa dugal ses mu melni bon na ki tok yoré alal joju yoré wul alal réew
di wara tax l'hôpital yi jangokay nit ñi dawuñu ci jamono bob légui ñu né dañoo xaar wa mu melni koku mu ngey tabax mo wa anam bi nga xamne mo gënon nak moy nit ki xamne man lañ fa lo djel taranga su ko defé keneen itam su ñëwé mom itam su fa joggé mu sekko keneen taranga lolu moy li nga xamne moy liñ war jangono ci wa mu melni bon li ñoo digal nit ñi moy ne da nga xam dama ngay dem ko yow kay continuer ak sa ko koku koku moy jam ay ñoom ñi di ñu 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 naka la ñëwé naka la jamm mu na ñëwé lolu mom kurel la woon nga xamné njiti parti yépp ak dem ba ci CD ki yoré NIA ki yoré drug squad yu yépp nekkon na defim nek ni itam fokk legge leg mu am ñu jog ne xara ñu set nak la ñoo def pour mëna ñu am ak ñi ñu tan itam am ak gannaaw nit ñi tan du waral ñu tan moy nit mu leena jité da naka ñoom ci loolu lañ wara sax rek continuer ci loolu ta an ta nak so gisee wax yi di beet bi yeb moy ne dagge dafa bax ci biir waxtaan li deug ñepp dina ko feñ dagge nak nekkul sagante xassante ko mom yefu ñak ku ci yow mom nga wax tay xam mu li and wala ku nek and rek ni wa tiel fi nga tie su ko defé ngeen continuer rek pour muna am jamm ci rew wax nga nak ne li jaxal nit ñi moy ECOWAS waru ta jaxal ken ECOWAS moy mbotay mi nga xamne mo nek ci suñu diwan bi fi boor yi tam dañu am mbotay yu demé non nga xamne rew yi ci
di boole seen alal di boole seen xam xam di boole seen mën mën di boole seen doxalin su ko defé seen rew yépp mëna nat lolu degon ngeen ko yeguna wona sax doomi ginni bisaw yi ñew be fofu ci bi gaay di yobbu sen ECOWAS fo kon na ci te xamna place ba bu baax wa mu melni so gisse mbiri ga ken wax ludul ñu yonne bataxel diko gërem di gërem president elect baro di doxalin bo xamne bi dina nek jëriñu gambie gambie itam dina ekkati bëw bo xamne mu ngi aw ci yonne démocratie so fa mo togaat waxut sax ne dafa dem koor ci jamono bobu na AIC bi dina fa def ko xamne gëm na tel ba itam dinañ delu wat ci wote te xamul sax lolu kagn la do koku lolu ye andul ak constitution mu melni ñooñu ci saasi gis nañu ne bon nak lan la opposition bi di def ci so xasse wax ju deme nonu ku mu nak gestu ban na ne ah rew mom nga tak ci te deug so gisse rew mi takul coalition bi xel la demé né ñoomi bi ci doolé wala dak ki gagné su kale waxtom jéxé dañ war na bon nak nañ samal wa bob be waxtom di jeex bon nak ci bir waxtom wo ay soldat ak ay police ak ak neene waaw fexelen ngeen def li yak nangulen nguur gaag dedet bon la santane won ñooñu nak xamuñ ne sax coalition ba nge santane lol da ñew fi yonne ñeneenti president pour ñew ci rew mi pour gestu ak jaxlé ñu ñew ñu gis ne ñepp nga dal lolu daf ken ko doxale ñu wax leen lu wër ci walu loi gambien ne fukki fa na juroom ñeneen mom lañuy xaar wala ay alali jambura ngay dorat fa nga doré won wa mu melni bon ñooñu di dara lo xamné li ci soufi gambie lo xamné li té lolu ulbatil wat sa khalat ndax ya baro yeb bon nak su gambien ci sagane